opposant amul ci réew mi waaye kooku ma la tuddal di Assane Samb moom nee na daal bu dee opposition am na ci réew mi dundu gu cher gi la ñooy opposé Pastef. waaw am na solo. mu ni opposition bi ak. activiste yi ak si xeex nañ bay bëgg a dee. dañoo xoox. xoox mooy xeex ba sonn rek. sonn waaw. wax dëgg yàlla man gisaguma ñu xeex de. waaw loolu mu gisaguma ko. mën naa ne nag. loo tuddee xeex. loo tuddee xeex. xeex mooy taxaw ni lii ngeen def baaxut defu leen fi dara maanaam taxaw rek kii dal seen kaw daal ci gouvernement bi mais man gisaguma loolu. gisaguma fi it xeex. gisaguma fi daal dara wax dëgg yàlla fi mu ne nii li ma gisagun. mooy ni tekk ànd ak gaa yi tey wax li nga xamante ni ñu ngi ko gisagun mais gisaguma ñu taxawal kuréel pour xeex gisaguma ñu génn suudewu pour xeex. gisaguma fi ñoo xamante ni ñu ngi taxaw daal pour xeex daal gisaguma ko fii si Sénégal si gouvernement bu bees bi mu faroog léegi gisaguma fi ñu taxaw ñu mën ñii kat ñooy xeex gouvernement bi wala ñii ñoo sonal gouvernement bi wala ñii ñoo taxaw pour lu gouvernement bi teg ñu tegg ko gisaguma ko. mais amoon na fi Assane amoon na fi. anañ exemple tey am na def ni koo xam ne bu nguur gi génnee. midi mu génn. 13h daa dem ba yàgg mu ni moom dellu nag ci njabootam di liggéey. léegi moo tax man la xeex amu fi. léegi bu nee xoox est-ce que doo ko nangu parce que ñooñu dañu ñëwoon bërit léegi ñu ne xeexatuñu. dañuy liggéey pour seen njaboot. xam nga xeex boo ko dee def gañe baa ñu gañee la waaw. waaye niil amul ci xeex. waaw wax dëgg niil moom amul ci xeex xeex amu fi benn. te yow nga génne fi slogan 50-50. mooy ku nekk 50-50 yaa ko génne de ba pare ni xeex amul témboo alaaj dag ñu kil bi tuddi yow ñoo la indi si sa xeex nga ni fii dëgg amu fi 50-50 ba def ci slogan nit ñi di ko tudd ba ñëw ko yére ba ñëw ko yére tey nga ñëw ne mais Assane sama waay yére boobu de kon bu ko solat wax dëgg yàlla booy boo ko bàyyi ko bés ni ki tey waaye yow déet la yow man wax naa la loolu man la saye gis ñu naan ay 50-50 rek. non yow yaa ni gisoo fi xeex te ñun gis nañu Assane. fii xeex amugu fi loolu laa wax. ok voilà xeex kay yàlla bu mu am rek bu mu amagun. léegi. waaw li mu wax ni dund bu cher bi mooy opposant bi. loolu Assane Samb moo ko wax. moo ko wax ci journal bi. waaw dund bu cher de nañ ci taxaw rek fexe dund bi yomb. ndax ñoom biñ toogee yaakaar naa ni liñ njëkkoon a bëgg a def mooy wàññi dund bi kon xam nañ ni dund bi seer na metti na. mais xañ na niñ si duggee ak niñ ko yàkkamte woon moo dem ba indi problème bi ndax xam nga ngay wàññi ab dund far dund ba gën a yokk loolu si wàññin wi la wala si doxalin wi. mais suñ si góorgóorloo rek yaakaar naa ne am na ñu si wax ni balaa koor gaa dana tane. buñ fexee suukar si yomb rek. ceeb bi yomb diw gi yomb. ñett yooyu buñ ko fexee rek. li si des yëpp mën nañ koo taqale. ceeb ak diw ak suukar ceeb diw suukar rek waaw. buñ ko defee rek incha allahu rabbi yaakaar naa ni li si des yëpp dinañ ko mën a taqale. nguur gi wàññi woon nañ mais commerçant yi daf mel ñoo am na ñuy saboote. non saboote wuñ commerçant yi kay fi nit ñi daanaka soqeekoo wuñ si loolu sax ndax niñ koy jotee la maanaam affaire yi situation bi benn bato lañ situationné woon. Assane ci ay chiffres koy wax de. yow déggoo am ko wax. déet taxawal. nga ni ay waxumay chiffre de bato laa la wax dafa am bato boo xam ne dañ ko financé woon dugal ko wàññi dund bi bato ba jeex na. fa la yem. waaw léegi nag il faut que ña nga xamante ni ñooy ñëw ñu bàyyi ñoo xamante ni pare nañ pour liggéeyal gouvernement bi. ñu tànn leen. gouvernement bi ni leen lii bu mu manqué ti daal di leen subventionné bu ko defee ñu wàññi affaire yi mu dem si marché bi mën ko wàññi askan wi mën see jot wala ñoom gouvernement am ñu dem a jëndal seen bopp ceeb. jëndal seen bopp diw jëndal seen bopp suukar andi ko génne ko ci terrain bi ni leen nag ñu ngi leen koy joxe fukki dërëm. jaay leen ko fukk ak benn wala jaay leen ko fukk ak ñaar. jaay seen bopp. waaw buñ ko defee rek incha allah rabbi léegi dund bi wàññeeku. dafa hélas. d'accord waaw gis naa beneen vaar ci biir mais garaawul damay bañ nga ni ma danga ma. baax na doo la kii rek. ma bàyyi mu sedd. waaw mu sedd déedéet loo bëgg mu baax xoolal saa yi ma xam non pour man gis nga ko sax sew bi gisoo ko. nappaaje ba rek. non garaaw daa am seen. gisoo ko gisoon nappaaje ko. gisoo ko kon déedéet moo tax nga war koo génn. nga xam ne gis nga ko kañ wax dëgg fa yàlla waroo ko bàyyi noonu. non. mu wëndeelu mel ni mi ngi ci yoon. loolu garaaw non mais da nga ko koy. baal ko nag yow it nag. loolu garaaw non alaaj baal bu seet. mais kii mu ko gis.
waaye dégg nga muy encourage. li tax mu ni fi ne nii même boo ko génne woon du ma si wax ndax pare naa ci nee naa la joxe non pour ma gis nga ma wax wax ci moom dóor naa ko 50-50 mais baal mu jàll amul problème bàyyi ko rek. Alaaji kon bu mel ni daal li journal bi jubloo wax